asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna asalaamaaleykum samay soppe ak képp koo xamante ne yaa ngi toog di ma seetaan man Mounass bu dina ma neex maa ñëwoon tey fas yéene waxtaan ak yéen waxtaan bi nag li ko waral leen dong la dañu nekk ci weer woo xamante ne weer wu am solo la weer woo xamante ne képp kuy jigéen war nga ci bàyyi xel ñu koy wax octobre rose. octobre rose nekk weer woo xamante ne moom lañu jagleer pour xeex li nga xamante ne moo di cancer du sein. cancer du sein nekk feebar boo xamante ne dafa sonal jigéen ci àdduna bi daanaka li muy faat par at bari na lool te lenn dong moo ci mën a muccal jigéen ñi mooy nga teel a jóg dem kër docteur saytu sa yaram ñu defal la li nga xamante ne moo di dépistage ndaxte buñ ko teelee gis ci sa yaram dinañ la mën a teel a faj nga mën a mucc ci jàmm ak salaam waaye bu dee dangaa bàyyi ba feebar bi gañe sa yaram day jafe lool pour ñu faj la nga wër te daanaka sax mën nga ci ñàkk li nga xamante ne moo di sa bakkan te feebar bi pour faj ko dafa nekk loo xamante ne day laaj xaalis bu takkoo xaalis bu bare may ñaan jigéen ñi di ñaan góor di ñaan mag ak ndaw ñu àndandoo ñun ñëpp xeex li nga xamante ne moo di cancer du sein ndax cancer du sein sonal na jigéen ñi may profitoo ci occasion bi di jaale képp koo xamante ne ñàkk nga ci sa mbokk maa ngi la koy jaale bu baax a baax di leen ñaanal ñoom tamit ñi nga xamante ne jóge nañ fi yal na leen yàlla yërëm taxar leen àjjana képp koo xamante ne feebar bi mën na la ba nga tëdd hôpital yal na yàlla fëgg sa bopp nga jóg ci jàmm ak salaam delluwaat ci sa wetu njaboot retrouver sa santé à 100%. di ñaan jigéen ñu jóg ñu dem fi nga xamante ne moo di kër docteur saytu seen yaram parce que wérgu yaramu doomu aadama dafa am solo lool ci nit te nit boo wérulee doo mën a def dara kon wérgu yaram dafa nekk loo xamante ne dafa important ci doomu aadama. Wolof Njaay ne fagaru moo gën faju te àdduna mënta dem sans jigéen mooy yaay jigéen mooy bras droit góor may wax ne tubaab dafa ne derrière chaque grand homme se cache une grande dame. kon nañ jóg ànd xeex ak feebar bi nga xamante ne moo di cancer du sein pour suñu grande dame yi mën a dund gu yàgg lool te naan man Mounass nag pare naa pour ànd ak képp koo xamante ne jóg nga pour xeex feebar bi nga xamante ne moo di cancer du sein muy le gouvernement di ministère de la santé di bépp bonne volonté boo xamante ne jóg nga pour xeex feebar bi man pare naa pour ànd ak yow pour ñu xeexandoo feebar gi ndax bu ko defee balaa 2025 incha allah ñu mën a am li nga xamante ne moo di 0 cas maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal jàmm wasalaam.